jërë ngeen jëf tey nag ponk yi ci gën a fës bokk na ci bataaxal bi Guy Marius Sagna ak Aminata Touré déposé fële ca pencum ndawi réew mi ci taabalu kii di njiital assemblée docteur Amadou Mame Diop ci question yi nga xamante ni question d'actualité yi soxal askanu Sénégal article 92 ak 94 moo leen ko may. ba tey ci penc moomu la ñuy desaat jëmale ci àtte bi nga xamante ni tey ji amaloon nañ ko ci ñaari député yooyu Massata Samb ak Mamadou Niang procureur bi li muy sàkk mooy ñu daan leen ñaari atu kaso. ba tey ci mbiri nit dof la ñuy jëm ginnaaw bi mu bëggee amal ab concert ci samedi bi ñu génn ab communiqué daal di génne préfet bi nag nanguwul benn yoon loolee daal di antu looloo waral sax ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum aada di Aliou Sow andi na ci ay leeral ak i weddi jëmale ci mbir yooyu loolu moo gënoon a fës ci ponk bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal. ci mbiri pencum ndawi réew mi la ñuy wax ci suba lañu ko yëg ñi fare ci kujje gi nee nañ duñu bàyyi dugal nañu ab bataaxal ci laaj yi soxal askan wi muy question d'actualité ci taabalu njiital pencum ndawi réew mi di docteur Amadou Mame Diop ñaari député yooyu nag nekkul kenn ku dul Guy Marius Sagna ak Aminata Touré ñoom ñaar nag rapport bi Cour des comptes fësal lu ñu bëgg ñu waxtaan ci bu baax ndax dañu ci bëgg xam lu leer ñoom ñaar nag ci règlement intérieur bi penc mi tekk ci la ñu tënku article 94 may na leen ko boobee article nag li mu xamle mooy député yi mën nañoo dugal ay laaj yu soxal askan wi yépp sax wala waa biti réew ndogal boobu nag nii lañu ko tërëree laaj yi soxal askan wi nag ñépp ci war a gis seen bopp ak itam mbiri am tamit warul génn weer wi laata ñu ko déposé laaj yooyu nag ci président su assemblée lañu koy déposé lu tollu ci waxtu laata njiit li di amal ab conférence di jël ay ndogal ci mbir yi ndax dañu koy waxtaane wala déet daañu ci dellu si waat ci suñu yeneen jotaay yi xibaar ci nu mu gën a yaatoo. ba tey ci rapport bi Cour des comptes fësal la ñuy des mu nekk mbir moo xam ne moom la ñëpp di waxtaane fi ñu tollu tembe leader bu FSB/DG mi ngi sàkku ñant ci ay leeral ci gestion fonds force Covid bi Cheikh Bamba Dièye lay wuyoo mu ngi woo askanu Sénégal ngir ñu gëstu rapport bi yëpp ngir mën a gis njuuj njaaj ji ci xew yëpp moom naka nee na am na lu ko naqari lool te li mu mënta nangu mooy naka lu mel nii mën a xewe fii ci Sénégal ñu déglu ay kàddoom. Je pense que ni c'est suffisamment alarmant ñaaw na ñaaw goo xamee ne ku nekk suñun war nga taxaw guustu 180 pages yooyu dolli di jaajëfal ñi nga xamee ne def nañu effort boobu pour que froidement sans calcul et sans arrière-pensée conséquences yi mu laaj ñu def ko su fekkente ni li nit ñi di wax moo di dañoo bëgg réew mi tegu ci yoon bëgg nañ ko et effectivement qu'on joint l'acte à la parole pour que plus jamais ñu am dérive yu mel nii dëgg la ni am na décret boo xamee ni président de la République jël nañ ko pour indi benn régime dérogatoire maanaam ay jumtukaay yoo xamee ni day tax ñu teg marché public yi ni ñu ko war a organiser ngir lan ngir gaawal jëf ji ak njariñ li mu jëm ci askan wi waaye bu ko Cour des comptes xoolee dafa wone ni régime dérogatoire boobu indiwul benn yoon li nga xamee ni moom la ci doon yaakaar ndax boo demee sa ministre de la santé ak beneen ministère bi nga xamee ne moo saytu woon lépp lu jëm ci wàllu ceeb bi di nga gis sur 48 marché jëm ci ministre de la santé am na ay retard yoo xamee ni ëpp na téeméeri fan 100 jours de retard ci koo xamee ne dañ la jox décret bu la ko war a gaawal nga dem si wàllu ceeb beeg yooyu dina am ay retard yoo xamee ne dina yegg ba 130 voire 170 jours maanaam ngay faj nit soxlaam ci bëgg mu am lu mu lekke nga ni dinaa la ko jox xaar ba mu am juróom benn weer nga soog a ko koy mën a indil muy benn problème boo xamee ni am réew bu sérieux bëgg a jëriñ nit ñi dugg ci jafe-jafe yu mel noonu. bi Cour des comptes fësalee ab rapportam ba nëga ni kenn ñenn ci ñi fare ci nguur gi nanguñu ci yëy yàpp bi ba tax na jëwriñ ji yor wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall tey jii nag ci suba taskatu xibaar yi laaj nañ ko ci lu jëm ci mbir yooye waane nangu caa tontu lu mu leen di wax mooy maanaam ab laaj amul tamit leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah ba tax na ki nga xamante ni mooy moo jiite l'armée bi moom tey ci suba dafa amaloon ab ndaje ci
ci njiit yi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi ba tax na tey jii ci conférence boobu nag liñ fa doon politique bi nga xamante ni moom lañ fa doon wax nekkul lenn lu dul naka la ñuy amalee ak démarche yi nga xamante ni moom lañ posé ngir politique pénal ci biir réew mi tey jii nag ndaje moomu daanaka boole woon na képp kuy procureur généraux ak procureur de la République du Sénégal. ba tey ci penc moomu la ñuy des ak mbiri Amy Ndiaye Gniby moom it mi ngi wëyandu ba tey ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang tey lañ doon janook àttekat bi altine fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre waane procureur bi nag li muy sàkk mooy ñu daan leen ñaari atu kaso ñoom nag ñu ngi leen di toppee ay dóor ak mettit yu ñu teg kii di Amy Ndiaye Gniby ak itam tëkku bi ñu jàpp ne dañu leen ko tëkku ñoom nag biñ leen laajee ci mbir yooyu dañu ko weddi ba mu set maanaam nee nañ defuñu loole ñu leen di toppee te itam ñaar ci ñi fare woon ci ñoom Abbas Fall ak Sanu Dione ñoom it ñëw nañ ngir témoigner waane dañoo ragg ba mu set seen naataango bi ba tax na sax nee nañu ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre daañ ci xam lu gën a leer. beneen bu laaj tamit samp na ci biir xibaar yi ana lan moo xew ci diggante rappeur bi di Nit Doff ak waa nguur gi rapport bi mu fësal moo ngi dut baaraamu tuuma jëwriñ ji yor wàllum aada ni mu fexee ba concert am bi ñu bëggoon a amal ci samedi bi ñu génn ci stade Iba Mar Diop mujjeewul antu mu nekk tuuma yoo xam ne nag ministre bi nangu ko benn yoon lu muy wax mooy mënuta bañ a sàmmonteeg tëralin bi am ci mbir yooyu ragg na boppam ba mu set ci mbir yi nee na laalew ci takkew ci benn yoon ñu déglu leeral ci Roqaya Pouy andi. ren fukk ak ñaareelu édition wu concert u Nit Doff préfet bu Dakar daf ko aaye naka noonu moom Nit Doff di joxoñ baaraamu tuuma kii di ministre de la culture ak bu patrimoine historique jaarale ko ci xarale yu bees yi waaye kii di ministre Aline Sow ci ab communiqué bu génn tey mu ngi xamle ni laalewul benn yoon ci ndogalu préfet boobu la ci communiqué bi mi ngi xamle ni autorisation wala ay ab manifestation du luy tukkee ci ministre bu yor wàllum culture waaye mënuñu lu dul ànd ci ndogalu préfet boobule ndax aar nit ñi ak matériel yi rekk lañu ci jublu moom ministre bi ba tey di xamle ni événement show of the year boobule jot naa am lu toll ci juróom benn million ju teg téeméeri junni ci diirum ñaari at ñetti million atum 2020 ak ñetti million yu teg téeméeri junni atum 2021 te at bi ñu nekk nii juróomi million lañu ko nattal Aline Sow di wax rekk ni bépp événement culture bu war a am ci biir ay public faw rekk mu sàmmonteeg tëralinu administration du Sénégal. concert show of the year bi ñu jàppoon samedi bi ñu génn ca stade Iba Mar Diop jotul am ndax aaye bi ko préfet aaye loolu nag tax na kii di Nit Doff ak ay sénégalais yu bari mer ba futt. ci diwaanu Pikine lañuy wax lu ëpp ñetti téeméeri ndaw yu Benno Bokk Yaakaar di ay APRis ñooy amal ab grève de la faim boobaak léegi nag def na ñeenti fan ñoom nag li ñuy nakarlu mooy njiitu réew mi da leen a joxul seen gëdd ndaw yooyu nag am xëy ak financement ak itam formation bokk na tamit ci li ñu bëgg njiitu réew mi gëstu leen ci ngir ñu mën a dakkal boobu grève de la faim faawu njiitu réew mi recevoir leen. jéye ji amoon ci diwaanu Kirène muy xale bu góor bi ñàkkoon bakkanam dañu benn sàmm moo ko faat gendarmerie nationale nag fësal na ab communiqué di xamle ni ci samedi bi ñu génn fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre di xamle ni mujjee nañoo teg loxo ci ñu jàpp ni moo faat xale bu góor boobu ci fàttali nag ci ab xeex bu metti bu amoon ci fukki fan ak ñett ci weeru décembre moo amoon ci diggante baykat boobu ak sàmm bi fële ca diwaanu Kirène ba tey jii looloo waral sax xale bu góor bi ñàkk ci bakkanam bi mbir yooyu amee nag population wu Kirène ñoom nag dañoo dem jubali kër gi nga xamante ni foofu lañu jàpp ni ki faat fa la dëkk di càmbox pël ba jot a taal sax seen ay néeg enquête bi nag di wéyandi ba ñu tegoon ko ci loxo au commandant section de recherche bu Thiès moom moo tax sax ba ñu teg loxo ki nga xamante ni jàpp ni moo faat ci village bu naan Saare Birane nekk ci frontière u Gambie ci benn kër sëriñ
sëriñam. ñaar ñooñu nag la waa police interpellé muy sëriñ bi ak ki nga xamante ne moom lañ jàpp ne moo def jëf jooju ba yóbbu leen jamono yi ci section recherche bu Thiès ngir mën leen a déglu. dinañ leen jébbal nag yoon ngir mu matale ab liggéeyam. gendarmerie nationale nag mi ngi rafetlu bu baax collaboration bi nga xamante ne population bi def na ko te itam proposé na ab numéro vert di 123 wala 800 00 20 20 ngir benn renseignement boo xamante ni jàpp na ni dina jëmale l'enquête bi kanam. ci leneen la ñuy wax comme nañu koy amalee at mu jot organisation internationale Horizon Sans Frontières moom fësal na bilan bi nga xamante ni Sénégal yi ñàkk seen bakkan wala ñi nga xamante ni dañ leen a faat ci diaspora bi fësal na ko. at mi ñu nekk nag fanweer ci ay sénégalais moom la ñu wàññi ci ñoo xamante ni ñii dañoo ñàkk seen bakkan ubbi nañ tamit ay ab l'enquête ngir mën a jeexal yooye mbir ñu déglu reportage bi ak Basile moo nekk Alioune Badara Ndiaye. ñuy màggal journée mondiale de l'immigration loolay mooy ñi nga xam ne dañuy génn seen dëkk dem dëkku jàmbur dëkk wala dem uti fa koom-koom loolay tax nag organisation bii di Horizon Sans Frontières yëkkati woon ay kàddu pour wax situation ñi nga xam ne ay émigré lañ nekk ci Qatar mooy dëkk bi nga xam ne moo organisé coupe du monde. tey ñuy célébrer journée mondiale du migrant mooy bis bi ñu jagleel waay tukki si l'on sait que au Qatar depuis l'attribution du mondial par le Qatar il y a eu plus de 6500 immigrés yoo xam ni travailleurs immigrés yoo xam ni dee nañ fa. Le BIT en 2020 parlait de plus de 50 morts yoo xam ni tey ñun dañu laaj ni dañu wax ni il faut ñu leeral ni il faut que les Nations Unies mu ubbi ab enquête pour xayma pour ñu leeral ñooñu ci yenn conditions lañ deewee loolu c'est la particularité de cette journée d'aujourd'hui mu coïncider avec le journal mondial. comme at bu nekk nag organisation bii di Horizon Sans Frontières nag dañuy génn ab bataaxal wane ñi nga xam ne ñooy doomu Sénégal nu ñuy dundee ci dëkk yi nga xam ne fa la ñu émigré waaye at bii nag organisation bii di Horizon Sans Frontières xayma na ci 34 doomu Sénégal yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci anam gu doy waar ci bitim réew. ci côté Sénégal le bilan est macabre dafa jéggi dayoo mosuñu am un bilan aussi lourd ci ay doomu sénégalais yoo xam ni. ñii assassiné nañ leen ñii ñu fekk leen ñu dee dans des circonstances yoo xam ni dara leeru ci mu nekk 34 ci ñun li ñu enregistré au niveau de Horizon Sans Frontières liste baa ngi nii dinañ ko jox presse bi 34 ça veut dire que chaque weer li ñu xayma ci néew ku tëdd ëpp na ñaar 34 loolu ëpp na 34 morts ou assassinés ci biir diaspora bi ci ñun li ñu yëg. Horizon Sans Frontières njiit bi di Boubacar Seye nag ñoom nag at bii nag yëkkati na ay kàddu teg ko ci anam bi ñuy amalee immigration bi loolee nag mu ci joxoñ baaraamu tuuma njiitu européen yi nga xam ne ñoom ñoo teg ay politique yoo xam ne dañuy bañ ñii nga xam ne dañuy jóge ci dëkk yi nga xam ne dañoo néew doole lool bañ ñëw dugg seen dëkk te loolu ñu leen ci jàppal tànk mooy dirigeant africain yi ñoo leen di may loxo ngir mën a xeex immigration ci anam bu doy waar poowul ak yoon. jërë ngeen jëf mbokk yi doon bàyyi xel xibaar yi ñu ngi leen di jox di daje ba ëllëg incha allah.